salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di seetaan Darmanko TV di déglu Darmanko FM ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di ñaanal ñëpp jàmm tey di ko sàkku ci yéen di ñëw ak yéen ci seen émission cax ak baati wolof mu mel ne keroog dugal nañ fi ñetti cax comme yooyu yéen ci tekki am na yuñ ci tekki waaye am na yoo xam ne tekkeegun ko yooyu la ni war a leeral incha allah indiwaat yeneen yu bees kon waaye bala ñoo dem ci cax yi nag dañuy sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ku ci mel ne Serigne Modou Diakhoumpa macha allah ñoo ngi koy jaajëfal ci liggéey bi ak sëñ Basirou Silla moom it wax dëgg yàlla jàpp na ci liggéey bi lool macha allah ñu ngi sant bu baax a baax ñëpp képp ko rek koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon ñi ñëw ci cax yi nga xam ne joxe woon nañ ko muy ñetti cax di bii passé muy numéro 11 ak numéro 12 ak numéro 13 waaye numéro 12 bi nag moom ñi ko tekki bari na ndax dañ ne woon li nga xam ne bindkat yu bari dañ koy jëfandikoo ak li nga xam ne si képp koy wuti bëgg na ko boo ko boole mu jox la turu nit loolu daam la ñi ko tekki xaw naa takku macha allah ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax ñi ko tekki cax numéro 11 bi ñu ñëw ci moom it am na ñu ko tekki waaye ñi ko tekki ñëpp ci PV lañ ko jaarale xaw naa takku nag waaye moo tax mënuñu koo lim waaye ñu bari tekki nañ ko 11 bi dañ ne woon njanaaw li nga xam ne si aw turam boo ko defee da ngay am loo togge ceeb amit loo xam ne si da nga koy xonte sag jur waaw macha allah li nga xam ne boo ko defee turu njanaaw li boo ko defee da ngay am loo togge ceeb waaye da nga am loo jox sag jur njanaaw loolu mooy segal am na picc moo xam ne ci picc moom segal la tudd piccum segal nag boo ko defee da ngay am diwlin ba pare da nga am ràkkal diwlin ji mën nga koo togg ceeb ràkkal ji nga xonte ko sag jur macha allah ku ñu ñëwaat ci cax 13 bi nag moom mel na ne kenn tekkiwu ko cax 13 bi mel na ne kenn tekkiwu ko cax 13 bi moo nekkoon njanaaw li nga xam ne si boo bëggee tudd aw turam da ngay jël baat bi nga xam ne dañ koy wooye ay mala boole ci sant mu jox la turu njanaaw loolu nag mel na ne kenn tekkiwu ko waaye njanaaw loolu mooy caali xam naa am na picc moo xam ne si caali la tuddoon daan këf ay cuuci ganaar yi macha allah ku mel ne Talla Diakhoumpa moom dina ko xam ndax daana cëf ay cuujam picc moom caali la tudd xam nga ca moom la ni wooye bëy li sant la boo ko boolee mu jox la caali kon loolu mooy yi nga xam ne jaaroon na fi bii passé ñoo ngi ni jaajëfal bu baax a baax incha allah xanaa ñu fas yéene andi leen yu bees ñu lay fàttali rek yow mi abonné gul ci canal bi nga abonné ba yeneen vidéo yi bu ñëwee duñ la raw incha allah ñu andi leen cax yu bees yi. ba tey ñu leeralaale bonus bi nga xam ne si amoon na ci bi passé muy photo bi nga xam ne dañ koo defoon ci doon laajte laax boo xam ne dañ ci sef bisaab ba xonq laax boobu nu mu tudd am na ñu ko tekki macha allah takku na lool ñu ko tekki wax dëgg yàlla bari neen lool waaye am na it ñu ko xam ne si ni joxe nañ seen xalaat waaye laax boobu ni mu tudd mooy laaxu ngurbaan am na nag ñu koy wooye laaxu xoñj waaye tur bi dëgg-dëgg daal mooy laaxu ngurbaan am na nag côté yoo xam ne moom laaxu xoñj lañ koy wooye waaye laaxu ngurbaan la incha allah kon jërë ngeen jëf. kon tey ñu andi leen cax yu bees yi nga xam ne moom leen war a andil tey kon ñu commencé numéro 14 nag ba tey njanaaw la
waaye njanaaw li boo bëggee xam aw turam da ngay jël benn sant doomu aadama teg ci loo xam ne si maanaam góor dana toll foo xam ne tur woowu lañ koy wooye maanaam góor yu ci bari danañ dem ba toll benn état bi maanaam tur boobu lañ koy wooye ak loo xam ne si ne doo ko gis mukk ci suuf ci kaw rek nga koy gis ñett yooyu boo ko boolee dalay jox turu njanaaw loolu waaw masala mooy aw da ngay jël sant doomu aadama teg ca loo xam ne si góor ñu bari danañ toll ci fenn foo xam ne tur woowu lañ leen wooyee ak loo xam ne si doo ko gis mukk ci suuf ci kaw rek nga koy gis soo ko boolee ñett yooyu mu jox la turu njanaaw loolu mooy numéro 14 bi. numéro 15 bi mooy ki nga xam ne nit la jabaram nit la waaye du doomu aadama kooku mooy kan. ki nga xam ne nit la jabaram it nit la waaye jabaram du doomu aadama kooku mooy kan. numéro 16 bi ba tey mooy li nga xam ne si ne nit ñu bari dañ koy sol muy góor ak jigéen ñëpp dañ koy sol te boo bëggee xam aw turam da ngay jël ñetti turi mala nga boole ko ñetti turi mala boo ko boolee da lay jox loolu nga xam ne si ñu bari dañ koy faral di sol ñëpp na góor ak jigéen waaye soo ko ay turam boo ko bëggee tudd rek da ngay boole ñetti mala yooyu mooy yenn mala loolu mooy numéro 16 bi. kon xanaa ñu ñëwaat yéen ci bonus bi nag mooy bonus bi tey li leen laaj mooy ku xam ne si ndekkiwul nan la tudd ndax xam nga ne nit ku añul dañ ne daa fande nit ku réerul ñu ne dafa diñee wala nit ku ndekkiwul nu mu tudd loolu mooy bonus numéro 1 bi. bonus numéro 2 bi mooy maanaam doomu gileem maanaam doom bu ndaw nu mu tudd ndax xam ngeen ne bu fekkee doomu fas bu ndaw ñu ngi wooye mol bu fekkee mbaam la ñu ngi koy wooye cumbur waaye léegi nag gëléem doomam nun koy wooye loolu mooy bonus numéro 2 kon ñoo ngi leen xaar ci commenté yi incha allah di ñaan rek yow mi abonné gul tey seetaan vidéo bi nga abonné ba yeneen yi nga xam ne bu ñëwee dañ ci mën a jot incha allah kon ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha allah samedi bi ñëw jërë ngeen jëf.